والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين بوكي جلدي بوكي طالبي بوكي تيالا نيجي أمجي كونتانتي أبغيكتي بنن يوم تيوات تسين إيميسيون أنصار الدين إيميسيون بيغا خامني يينكو باخو صافو ديكو ديغلو ما شاء الله تي وقتي Alchemist 20h ba 21h30 bi ci bégee nag képp ku jullit ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel bi ci bégee mboolem ci jaan yeeg ci adduna bi yëpp rawatina taalibe Maulana Cheikh Al Islam Alhaj Ibrahima Niass ñi ngi nuyu monde islamique jiital ci nuyu ba Al-Khalifatul Am Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass bi ko nuyoo rek nuyu nañ umma islamique bi yëpp waaye tamit nuyu nañ mboolem jabooti Maulana Cheikh Al Islam Alhaj Ibrahima Niass waaye tamit ñi ngi nuyu al imamu akbar Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé di ko ñaanal guddi fan ak wér te di ko ndokkeel ci fan yu mag yii ñu jógee jóge nañ ci ziara dem ci mawlut gàmm ba ci gàmm wàtt loolu yëpp di ay bis yoo xam ne bis yu am solo la ci dundu doomu aadama bi waaye nag ay bis la yu am solo yoo xam ne taalibe Maulana Cheikh Islam yi daanaka su ma yeboo ne bis yooyu seeni bis la loolu nag nekk cër bu màgg ci aduna bi nekk cër bu màgg ci monde islamique yëpp bis yooyu ñu ko doon màggal fu nekk ci aduna rawatina nag ci Medina ci Kaolack yi nga xam ne mboolem taalibe yëpp ña nga ko teewoon doon dimbalanteeg li nga xam ne moom mooy gàmm bu màgg gi waaye tamit mooy mawlud bu màgg gi mooy gàmm ak sax gàmmwaat mbokk yi ñi ngi am mbégte nag ak kontante di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom lañu seq liggéey bi fii ci Rai Bi FM dalee ko ci directeur ba di kilifa gi moa badji kilifa ga ku ci mel ni Pape Niang ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen ñaanal waaye tamit ñu ngi nuyu suñu rédacteur en chef bu mag bi di suñu kilifa boobu mooy kan boobu mooy Insa Sagnan di ko ñaanal guddi fan ak wér waaye tamit
ñu ngi ñaanal képp koo xam ne rek technicien nga yaa ngi ci rajo bi ak animateur yi journalistes yi. Maa ngi ànd ak tey ci émission bi suñu technicien yu xarañ yi ku si mel ni Alhaji Ndiaye nga xam ne rajo bi namoon na ko lool ndax ma nga woon jëfuuta tey mu ñëwaat ànd ak ñun ci jataay bi comme ñu ngi koy nuyu di ko ziar mu teewal ci waa Seydou ak ci yëpp. Waaye tamit sii di soowal fii nga xam ne kenn la ci jàmbaari rajo bi di ndaanaan macha allah moom itamit mi ngi dimbalanteeg ñun ci wàllu xarale yi. Mbokk yi tey yaakaar naa émission bi day nekk émission ci biir émission bi ndaxte ki fi andi kooku su ma yeboo ne ñëpp ko koy namm. teewoon na fi daaw ñu waxtaanee waxtaan yu am solo di waxtaanee ci dund ku màgg góor googu nga xam ne képp kuy taalibi bàyyi rek moo yàgg na laa bégal te ba léegi mi ngi bégal jaam yàlla yi ndaxte waxam ya si karam ya kàddoom ya ndénkaanee me ñëpp mi ngi fi. kooku mooy sunu bàyyi Babacar Thiam te dégg ngeen léegi moom lañu ubbee. waaye tamit kooku doomam tey moo fi teew muy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Thiam nekk kenn nag ci soldat yi. Seydina Cheikh boo ko gisee day mel ni gis nga bàyyi maamam loolu rek ma ni doy na tey qualification. kon nag ci kanam incha allah rek bi danañ ko bàyyi mu nuyonteeg jaam yàlla yi waaye nag balaa boobu dama leen di bàyyi ak suñu bàyyi Babacar Thiam ba léegi ngeen déglu sàmmaawum yu neex yi nga xam ne bu ko daan xëcc rek beneen mbir la ñoom Baba Gaj ñoom ñëpp ñoo ko ciy royee ñoom Aliou Niandam ñoom ñëpp ñoo ko ciy royee ñoom Ousmane Paul ñoom ñëpp dañ koy roy ci xëcc yu neex yi nii. waaye ci kanam tuuti dama ni si dinaa seer dina dugg ñëw nuyonteeg leen ci seen émission Ansaru bi kon nag mbokk yi bu leen sangu fii rek la 101.3. macha allah ñi ngi bég loolu ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci waxtu yi waa Guédé waay waa Tingueth waa Yëmbal. waa Yëmbal nag dinaa nuyu foofu sunu xarit sunu soppe monsieur Sine nga xam ne moom kenn ba ci émission bi monsieur ñu ngi lay nuyu di la ziar 88 128 77 kenn koo xam ne bu ñu participé ci émission en salle bi Seydina Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziar ma bàyyi la nag nga nuyoog say auditeurs yi nga xam ne ñu ngi lay baaxoo di la saxoo saa su nekk daaw ñëwoon nga fii rek nga ñëwaat nga mayaat ñu tey jataay bu mel nii ñu ciy dégg loolu di la wax nga nuyoog jaam yàlla yi. samilaa ni mina cheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lazi taqaddasa fi gaybi al ahuti almutajallilu bi asmaa'i wa awsaafihi fi hadrati llahuti wa bi asraarihi fi hadrati ljabruti wa bi anwaarihi fi hadrati lmalakuti wa bi ajraam almutashakkilaat wa suur fi hadrati naasuti wa salaamaani ala majmaa shuuni ramzu lkawni seydi lawalina wal aaxirin seydina mohammad bin abdulilah wa rahimallahu ashaaba rasulillahi salallahu alayhi wa sallam faqad laaxu kullu mararati lgara yasli dinullahi ila kullu buqati warwa humu cheydo badran wa xaybara baxdaha wa yowma uneynin wa dimaawu tusabibu akrim bi qawmin rasulillahi chiatuhum iza tafaraqat il ahwa wa chiyaw wa baadu mbokki ñu bokk yàlla ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. nuyu boobu nga xam ne suñ ko nuyoo rek nuyoo bu matale la. ñu ngi ci jiital xalifatul am muy Moulana Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass muy Papa Cheikh Khalifa bi na yàlla yàggal ko fi yàlla may ko wër suñu kanam. di ci teg si di Cheikh Ahmad Tidiane Aline Cissé muy imam Moul Akbar ñu ngi koy ñaanal yàlla moom it yàlla yàggal ko fi may ko wër mu yàgg ñoo jiite. nekk noonu mboolee mi rakam porte parole bi muy Cheikh Ibrahim Mamoun Ibrahim Niass Baye Mamoun Niass ñaanal yàlla fanu gudd wa ànd wër
di nuyu ñong kay ñu nuyu diko ñaanal yalla di nuyu way kër señ Omar Fatou Diallo ci njital khalifa ba muy cheikh Tidiane Niess muy cheikh Binam ñong kay ñaanal yalla momit yalla yagal ko fi may ko war di nuyu mbolem pey bi nak di nuyu suñ khalifa bay Babacar Thiam muy cheikh Hadi Babacar Thiam diko ñaanal yalla momit yalla yagal ko fi may ko war di nuyu bu baax si ñuy dekkandor waye si ñuy mbokk da mbokk ci yalla mom moy mbokk mi gëna deggu muy ahlu ndjolofen nga xamne ci serigne bi muy cheikh baye gaj ñoni nuyu njabotam di ci jital khalifa muy cheikh ahmed dam gaj nga ñaan yalla yalla yagal ko fi may ko war suñ ko nuyo rek nuyu nañ mbolem hadra ndjolofen way ñu ci xassal nak ki nga xamne mom moy suñu baye muy papa souley kundul nga xamna ci kërëm lañ nekkon bala ñuy di nekk fele ci amo di fa ligéyal bay ñoy nuyu ñëpp dal waaw mbolem way Dakar fepp soppé yi né rek rawati na ginnaw raay gi nga xamna fi la radio bi né way Babacar Thiam yag ngeen ko min muy tante fi di bégal jaamu yalla ci ay gamu ay zikkar ma sha Allah ko ñoo ngi nuyu way ginnaw raay yépp bawuñ kenn muqaddami imami ñepp ñong leen di nuyu di wax ne seen soppe la seen xarit cheikh Tidiane Babacar Thiam ñoo ngi nuyu way radio bi ci jital doyen comme ni ko Alhassan waxe di ci tek tamen Alhassan da alquran mo ñi jangal ne watel bu yu tamen abwabiha yuge leen ne yi ci bunti kon suñ ko nuyo rek nuyu nañ mbolem personnel bi kon lool lañ doon nuyo ñoy ziyara soppe yépp ñi auditeur yi ñi déglu yépp yo xane seen jam bu xébu la ta mok talibé bu xébu ñoy ñi alamul islam yépp molem julit fu mëna né rek di ñi déglu ñong lay nuyu yi la ziyara rawatina tidiani way rawatina talibé bay jëre ngeen jëf nga xamé yëkëti nako Seydina Cheikh ci wax né nak tay jugé nañ ci gamu lañ jugé ak gamu wat nekkon ay événement yu am solo bala ñoo dugg rek ci waxtaan bi dañ day bayyi fofu nga am lo ci sanni ndax gamu moom lepp xam nañ né ma sha Allah nekkon lu am solo ci talibé yi ak gamu ci Medina Ba tamit nekkon na lo xam né du extraordinaire la ñu bayyi fofu nga sanni ci ay kaddu wax nga dëgg ndax gamu da fay événement majeur ci pays moona Cheikh Ibrahim da bay radiyallahu anhu de nga wéru gamu ci terwaan rek da fay ndokkele boppam nana anni an li Ibrahim la hilaluhu hilalul bada linazirina jamaluhu hilalu rabbin fi jaha muhammadu fa tamma lana al bushra wa hamma nawaluhu kon wer la wo xamne bay bala mu ci ndokel ken bopam la ci ndek ndokel ndax mom moy borom wer wi ndax bay amul sikine mom moy jemi yanabi sallallahu alaihi wasallam waris haqiqatan la ci mom moko donno ndax wax na ci ay wax nga xamne wax na ne falaw sawruni fil haqiqati lam yaraw chiwa shakhshi mahbubin dinatamatam ni foto won yenente bi ci haqiqa su carte yi genné sama jëm man bay mo ci feñ kun koko amul sekene mo don yenente bi waye dina doy rek mune la waqat tamma fadi inda mahdi waqad ana jami'u rijalul ghaibi taht qadai fama qatu fi sharq wal gharb fadfada ila makkah ila li shams zai wa limala wa ayni yawm ayni muhammadin sarasiru fi haykalin wa ruwai denga kon bayna la sama fathu mo ngi mate ci laytaya wa yal laytay soko fi rew zari rek yo xamo bay ndax lila kay deugalal moy li top ci wax ji sama fathu mo ngi mate ci laytaya mom moy ci peyba ndax lutax mom moy ne daf ci tek ne mbollem goori xeybu yi ñong ci sama ron deggu manam nangul nañ man sama talibé lay ni ñangi dag Allah tungay
di dem ba Makkatul Mukarrama uti wuñ fa dara dudut sama xet la ñi xeyntu ji walima la wa ayni yawma ayni muhammadin ndax mbooti yenenbi sallallahu alayhi wasallam mo royat ci sama jëm ji kon koko wax nañu ne mo doon yenenbi sallallahu alayhi wasallam de nga kon bay momu ku xam yenenbi la te yenenbi ku ko xam rek mu yaay ki ko meuna tag wa yaay ki meuna de nga magal judum ba magal ismu bi moy ngenté ko lolou ci pays Cheikh Ibrahim rek ngay ñew fekk fa lolou kon jeele jeffe bay ñe bay momu nak wéru gamu ci terouane rek bay ko tabé la way day gëna tabé bi bunti yeb di maye fo tollu rek di seen bañami koku moy Cheikh Ibrahim ñess de nga kon koku lim am yeb mom ci yenenbi lako amé motax demna banan raqitu zural irfani jubtul mafawiza ila al adratil ulya walil faydha iza bihubbi rasulillahi ahmad sayyidi wasirtu ila al mahbubi niltul jawaiza bayne de nga rawna ñep ci xam xam man ci njolato ni xam xam de nga dagna ala tungay ta faydu bi man lako yalla jeglen te mune lol fum ko amé nak mune bihubbi rasulillahi ahmad sayyidi ci bëgg gi ma bëgg yenenbi sallallahu alayhi wasallam ahmad kay ahmad sayyidi kay sama sang wasirtu ci lolu de nga sila mujju ila al mahbubi ci soppe niltu mo jot al jawaiza molem may kon koku moy Cheikh Ibrahim Niass de nga kon bay dem na ba mbeggel gogu amna ci nan wa atwi liman qad abani kullu mahmahin ila al adrati al ulya walau kuntu ramiza mune dina daggal dina lemal kep ko ma beug de nga ali yi jaaron ci digeunte jambi ak pey yalla bi de nga walaw kuntu ramiza donte damay junju rek damay joxagn rek te lol baye def nako kon suñ magale gamu gi magal gamuat bi deug deug lolou ñonkey ndokele Cheikh Ibrahim di ndokele mbolem pey bi la ko dege ci khalifa bi imam bi ak mbolem talibe yi yo xna yan nañ ko fekke ay dewen dewen yo ko ci zaire yo ko ci batin jere jef al asa c'est merci ba leen duma joge sax ci gamu gi nak bëgg nañu waxtaan benen tamit moy bo setlo gamu ci medina baye mom dafa am dafa am lu ñu symboliser bo leen xet yi fay dajé nationalité yi ñu fay dajé yow lolu ndax amul benen réaction tamit bu mu la dem bo leen xet yi di nga fa gis malien di nga fa gis guinéen di nga fa gis woté bobu Cheikh Ibrahim woté ñepp ñew wuy ci ko lolu ana ban stratégie la wala ana ban mbir la dal man dal jaxal na ma wa alhamdulillah ayyi sabbi yalanu mom international amé ci xamné bañ koy tuddé Cheikh al Islam nekul mom moko tuddé bopam ci al Azhar la moy ci Qahira bay dem fa ben ngan wa tombe aljuma jot ñi ne ko na nga jité tay bettu ko ne ko na nga jité tay mu doonon bobu derbu ñuul nit ku ñuul ku mak ma sa ñeeka jité ci jamiel mazhar ci azhar kon lolu ci Cheikh Ibrahim rek lañ ko gisé ci fofu ci la jité waye ñu testé ko fa ci xam xam bay jitu fa ci lay kon mbollem shurafa yi nari tudé ko né ko yow yaay Cheikh Al Islam kon lool du hasard kon titre bobu deug deug bay daf ko mérité kon bay li tax xéet yépp bëbbu uysi ko moy né Abdul Abbas moona Cheikh Ahmed Tidiane dafa junjoon bu yagg ci téréem biñu wax Ifadatul Ahmadiyya né taati faydati ala ashabi atayadqul nas fi tariqatina afwajan afwajan تاتيه هذه فايده والناس في غايه دنج علي من الضيق والشده من فايده دي دا نيو سي ساماي طالبي سي نداول فانويري ات تا فايده بو اي كوريل كوريل نيو بوبو اويسيكو موزايك دي بيبل دنج كون شيخ تيجان جونيور نكو بو ياغ من فايده بوب سي بان جامانو لاي نيو جامانو جو خات جامانو جو بري جافي جافي نا ديلو جيناو ريك فايده بي fin 29 jëm 30 ci lako bayiwot bobu moy coïncidé ak ci Zaïre rek moy né la crise des années 30 ak entre les deux guerres mondiales 14 18 39 45
kun jafé rawul lolou ci zahir waye batine bi nak moné bobu xolé nam nañ yalla té baye don ci solution pour diko xamlé mota wali yalla ba cheikh sidi alhaji malik waxon na né fala budda min shakwa ila llahi qurbati fama li khairu llahi jabir alkasrati mune du jass muko ma jambat njaqare go xamne ci sama xol bi la ne to duma ko jambatal kenn ku do yalla mi nga xamne moy jenga ko ni dam dam de nga mu melni yalla daf ko tontu ci lamu ñu bañas ne ko aw jaddani haqqan li jabril kasri fa innani wakilu sirisiri man yalla fama amal ngir ma ñew di jang dam dam yi ndax man lañ denk mboti mboti ci teunk rek moone man nañ denk mboti yenente bi waye man nañ denk mboti cheikh ahmed tidiane waxna bu yenente bi legi bama tambale waye bu cheikh tidiane baye waxna ne ya man yuridu tidiane ay musafahatan fi bayti barama tufiya mukafiatan kon yow mi namu jondjok cheikh tidiane mune hey ñewal nek barama so ñewé rek jëmam nga fay fek kon te bami wote faydu bi loolu la waxon talal loxom bi ne kep ku cheikh tidiane amalon bor ñewal ma jox la ko tam waxuton ludut faydu bi kon moy ku bëgg xam yalla rek ñewal kon loolu mo waral bo ñewé medina bay lak bo fa lak rek ñu tontu la motax gamu international la ñi am lu waral lool nak bay def na ci déclaration bo démé ci maj mo rihlat bay mo nga nan awolu awsa wa ahlu zarma gaza dagumba ghayru fi amma waja'ani yuruba kazaka musi wa wangara waja'ani manfursi kazaka katkuli wa farfara wa ataw kazaka gunja wa min al fayl rawaw wa tagi nga gis ne bay wonam xed yoyu tuduna ne usi nañ ko ci faydu bi kon mosaïque des peuples yoyu cheikh tidiane don junjou ci fadatul ahmadiyya bay moy ki nga xamne moko deugal ndax demna ci ben tukem ci gana rek moy waxtan ak fof bopam nan ka annana wa nahnu fi garagosi fi ahlina min taybatin likosi tay magi nek fi ci garagosi moy melni magi nek ak sama njabot ga nek ci tayba ak kosi te bo bay sorina kun senegal rere nañ li ndax al qurb hijab jege ki ray la kun deug deug yalla nañ yalla fayal cheikh ibrahim ci tukki momu kontina na ba digante tamali ak yende mo nan tirtu ila tamali wa qasdi nasri din al muhaimin fayhul qadri jiqt wa ma amkana li nuzulu min kasrati nasi wala al hulul fasirtu fawran qifatan li yendi kan al kul al khalq saru yendi bayne demna ba dekk bu ñu wax tamali lu ko fa yobbu won moy yobbu din al islam fofu mune avion waccina fa am jafé jafé pour atterrir mu ñewetu mbolo mi su fa avion bi wacce gañ len mune mu wax pilote bi ki dawal avion bi ne ko nañ dem yende ba xol ba xam solution dina am fo mune ñi dem ba yende mu melni yalla dafa joxonté audience molem minde fi yalla yi fo sa ni mbattu mu tag ana solution fu mi amé mu melni dafa melni ngon ga bay amone ci kanu ba mi waxtana halam nan wa aynu barhamu wa ma barhamu hatta fanu fi bi wa amu wala wallahi lawla anani fanitu fi cheikh ahmad ayan mitu mune ana barhama ak lan moy barhama ba nit ñi di jeex ci mom jeex gi deg dayo gi mune kérok mu geñ kérok su taxulona jeex gi ma jeex ci cheikh tidiane dina dé ak gatcha kon deug deug lolo waral medina bay lak bo fa lak rek ñu tontu la waye gamu ji dina fay ñew xéet yo xamne sa duñ dégg olof bi nga xamne mom lañuy gamu waye nak de nga yeg yeg bi nga xamne direct la muy maarifa billahi bi moy waral sa yu serign bi waxe rek ñep dégg ndor wa kon lolu moy mbon mi man lolu da fay jaxal chaque fois dañuy poser question de man ay ñi di gamu sa nek ci aduna bi bi wuy seen doon kenn xamul ñaata nationalité la te amna ci ño xamne tay déggul olof déggul français déggul arab waye liñ dégg rek moy lak li nga xamne mom ñom mom lañ andalé te amna yeg yeg go xamne bu serigne bi di wax légui sax ni gis ci ko xamne da fay daan wax da xamul sax ni serigne bi wax kon deug ngay gis wax yañuy wax jogewul ci lamine waye taxol lu joge
moo tax ñu ñu ngi déglu ca xol xol bu moo koy déglu moo tax comme ni ko waxee bàyyi fej na ak mbir bi woy na ko da wala xum xaw sa waxaw la jàmm kasa da bu ma al xayru fii moom mi ngi noonu daal moom daal moo tax maa ngi gis ci article ci presse bi lu bëri di wax ne bàyyi daal moom dëgg-dëgg mooy international ndax boo xoolee gam moom bu wootee ñii di ñëwandoo nationalité yi koy wuy seen doon dëgg-dëgg da ngay gis ne kii international la te it li ma ci gën a impressionné parfois ñu def gëstu yu mel noonu mooy bàyyi Sénégal la dëgg kon njabootam ñu ngi fi waaye boo demee Mauritanie di nga fa gis ñoo xam ne ay Mauritanie lañ te ay njabooti bàyyi lañ nga dem Mali gis fa tamit njabooti bàyyi ay Maliens ñoo xam ne ay Maliens lañ waaye direct Maulana Cheikh Islam la nga dem tamit Ghana fekk fa direct Maulana Cheikh Islam noonu tamit boo demee Niger ah Zeda Oumou Xeyri doomi bàyyi ma nga foofu moog njabootam Nigeria ndaka noonu nga dem Soudan ndaka noonu ba états unis ba Londres kon ngay gis ni dëgg-dëgg international bi ñuy wax ci bàyyi bàyyi mooy international moo tax kon day mel ni bàyyi la solution bi bu ñëwee rek mooy dafay confirmer ne kii li mu nekk international rek dèjà loolu rek posé na yëf yi kon bàyyi et la solution si que si te wax na ko aw jëdani xartan di jëbri kës si nañu wattiiru siri siri kon yàlla nañu yàlla fayal bàyyi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci intervention yi nga def am na solo lool waaye xam naa ni bu ñu nekkee ci gàmmu gi ak gàmmu waat bi rek émission fa lay yem ndax am na ñu bëree bëri bëri yoo xam ne war nañ ci dugg ah ndax tey nag moom dëgg-dëgg dañu am invité bu màgg nañ déglu sunu bàyyi Babacar Thiam ñëwaat nag ci waxtaan bi. Action yu bëree bëri ak ku si mel ni ñoom Amine Ndao ñu ngi ca Grand Dakar ak ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel saa su nekk waa Tinguel ñoom Ndeye Mariam Ndong ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Ndeye Thiongane nga xam ne suñuy wëlale lañ suñuy mag lañ sama doom Ndeye Adam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax te di ko ziar di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci waxtu wii ndax auditeurs yi dëgg-dëgg-dëgg ñoom ñooy suñuy doole way kot olof yi dañuy wax ne dooley waxkat bi mooy kan mooy déglukat bi kon nag dëgg-dëgg ñooy ñu ñu ngi leen di bégee 88 la 628 70 07 mbokk yi tey Seydou Dina Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Cheikh Babacar Thiam ngeen ñu xam tey ci plateau bi muy borom xam-xam li fi jot a sotti rek su muyee boo ne doy na gàmm waaye nag tey dëgg-dëgg moom moo ñuy waxtaanal am na programme boo xam ne ca kanam buñ demee ko ci mujj ak émission bi danañ ci waxtaan ndax programme boobu dee faral di am ca géejewaay at mu jot mu nekk loo xam ne waa géejewaay tey tàmm nañ ko ren mooy 6ème édition bi waaye danañ ci waxtaan léegi-léegi sur le plan de l' organisation waaye Seydina Cheikh ñu heure boo fi ñëwee rek dañuy namm ci waxtaan ci bàyyi Babacar Thiam ndax bàyyi Babacar Thiam ba léegi dafa des ci xol yi ba léegi ñi ñaa ngi koy suqat wax saa yu déggee kàddum rek mi ngi noonu mi ñuy faj kon kooku yaakaar naa tey bu doomam ñëwee fii dañuy kontaan 88 628 70 07 am na bu nekk ci ligne bi dañ koy jël allo allo salaamaaleykum allo Moussa Sine marhaban Moussa Sine mu ngokk mooy auditeur boobu xam ne moom tabarkàlla yàlla na yàlla nangu ziar Sine Ndiombane jërëjëf macha allah def na dafa yàgg ci ligne bi sii di donc mec na léegi dafa yàgg ci ligne bi xëy na ci kanam dina duggaat ñu ngi wax ci gàmm bi Seydina Cheikh comme ni nga ko duggee sunu bàyyi Babacar Thiam nga xam ne léeg-léeg sax nga gis koo xam ne mi ngi gàmm te mosul gis bàyyi Babacar Thiam waaye ay kasita bi la dégg kooku kon yaakaar naa icon la ci pays Maulana Cheikh al Islam al Hadji Ibrahim Mignas ñu koy ñaanal yàlla na yàlla yokk ay leeram dugg nañ nga sànni ñu rek loo ñu dëmbëstalal ci waxtaanu Seydina Cheikh dañ ko jël alhamdulilah Alhassan ñoo ngi sant yàlla bu baax di wax ne may Babacar Thiam waxtaanee ko
dénga da fay délu rek ci waxtané Cheikh Ibrahim Niass ndax production la ndax Serigne Omar Fatou Diallo mi serignam waxone né serigne ci ay xarélé lañ xarélé moy ki nga xamné ouvrier la mune fan lañu xamé kan mo ci raw morom ci rek mune moy dénga ex nañ liggéey exposé bi manam moy melni menuisier bi nañ défar ay lal défar ay togu défar ki exposé ko ci fiñ wara exposé ku rombo rek dina xam kan mo dakalé motax baye babakar ci am ni serigne omar fatou diallo ñess doné kerama bay mom non la doné kerama bay ndax mom baye omar moko yar lepp lu ne ci mom moko def ba taxna baye ñess waxon nako bu yagg ne ko andal ak serigne omar ta bol takaliko mom sa mbir ci mom lay maté kon baye babakar ci am dafa melni daw ni nga xamne waxon nañ ko ci doyu ton mo tul len manam mom la nit ñi na mat kun dañuy tambali ci aslu ba baye babake ci am melni nga da nga nan fum juddo mom mo ngi juddo dekk bi ñi wax Soumlok moñ ci département Foundiougn région Fatick département Foundiougn ta manam borom bi fu ñooñ di dem sum ciaré mo na ci digënté bi kon mom fofu la jiddo wajurom bu goor mo ngi tuddo Sambaré Diaxam de nga wajurom bu jigen Kumba Dion ñoomu jiddo ci milieu sérer ndax sum lo gogo mo ngi ci milieu bobu de nga kon baye Babacar Thiam fofu la jiddo de nga baye Niass nak radiyallahu daf ko junior bu yagg ne dina juddo ci dekk bi motax baye Babacar baye dafa demone fofu di tubal magni fekk bo ñu ci bari ci ñom jamono joju ñom ci diine christianisme legi baye bam leen tubalé le upp ci magna ñepp and ci nangu tuub ci la bay ñi yëkëti teranga jox ko ngir mbékté bay joggé sum di dem ñibi bam yexé ba dëkk bobu ma lay wax muy ciaré ci la bay joxagne wax mag mi nga xamné moko netti lil bay Babacar Thiam bobu mom mo ngi won ci auto ba ñiké bay Fodou Diouf né ku dëkk bi ñi joggé mune dina fa fenké manam dina fa feñé ki nga xamné manam vidéo bo xamné moy té li waawul zikri muy baye Babacar Thiam la doon junjou kun junjou nako mom Cheikh Ibrahim ñak juddom dé nga kun lolu moy tektalé né baye xamna kan moy Babacar Thiam té netélé nañ né mom ci ak ndawam daf daan tok rek di yaanu ba nit ñi fogné dafa yoré rap ñu dem ci ñi nga xamne moy magi sereer yi yalla dafa leen may xam xam de nga ñi yobbu ko ci kenn ñene nako fajj ba xam ndeppal ko ba xam mbiri rab la wala lan la waye koku yalla daf ko may kess fu momit ñom yalla may na leen ni nga xamé ne ci nouraniya yalla amna ñum maye bañ doon ay wëllu yalla noni ci zulmaniya yalla amna ñum may tamin bañ mëna tukki la aduna de nga ci koku ci la ko gis rek ne ko ki liko yoro do rab koko ji man deppal ci rab yow yay de bako fi ci mbod mi nga xamne mo newon ci yentibi sallallahu alaihi wasallam mom mo ne ci mom momo tax ne ma ngi wax ne wax len bayam nañ ko yobbu mu dem jangi alquran kon lolu mo waral ñu yobbu ko mu jangé yobbu gogo nak num démé bañ cey yobbu mom baye Babacar Thiam dekk bi yeb kérok dafa melni dejj mo fa amone ndax milieu sérieux la xamuñ lolu ak ni nga xamé na non la juddo ak seug ndax baye Babacar waxna comme ni Serigne Omar waxone né man Babacar dañ na ma soow dafa wéx né ma dara dafa xom dé nga kon nga déggé ci né mom dafa juddo walé sel makhago légui nak milieu sérieux xam nga dañuy ñëwétu yërem ko ndax xamuñ lolu
lolo waral ba mi jangi ta dina netali fofu rek ben anecdote mom yalla dafa dogalon kiko yar ndax sereer ni jaayam lay gëna jégué jarbaat bi mom lay gëna jégué ni bayam ak yaayam lolo waral ni jaay ji ko yar mom chrétien la won daf ka daan yobbu ci janguba mu demone ci li firndel ne mom yalla daf ko may moone ma sha Allah xel mi dafa neex demone no ba moko len ci bible bi ak seen way yu non bañ demone ba diko waje baptiser waye mu juñ ko baptiser bu kenn wax ne mom masna jaar ci direct christianisme don masuko don dafa judd ci dine l'islam deng nga lolou dafa jara leral ndax tarikh la waye dal dem nañ ba diko waje baptiser ci digeunte bobu ci lañ waxé né yobbu ko mu jàngé bayam borom barké la won ci dëkk ba yalla mayon nako wërse mu doonon borom dëkk ba yi ci lolu imam yi fuñjiñ bi ñi kex bay modou cissé xariti bayam la won mom mo né ko nañ ko yobbu mu jàngé légui mo ta ba mi dem mo ngi ñëk jaar fuñjiñ bam jaaré kër imam fanan fa bëtt sét ñi and ak ñiko jël si won ci ay sel maxa yo xamne magi sel maxa lañ won moromom lañ won dinañ ci tuddu ku melne bay Samba Gueye ñu jilé ko fuñuñ mu ñew passi def fa escal fanan fa ba setit ñu continue wat dem kër Aliou Mbeyta sëriñ bi ko ñëkë jangal Aliou Cissé la tuddu koku sëriñ tiwaawon doon ta sëriñ bobu mo ngi nekkon digënté kër Aliou Mbeyta go ak daral Kaolack sëriñ bobu no doomam bu mu tuddé Aliou Cissé go ngir ko léré waye sëriñ bobu nak danaka liko toxono jog ak lam fa dundu bokul motax dafa joggé laxas comme ni Cheikh Tidiane doon def tarixam xam ngeen ko dem de nga biten Abdou fofu ci bay Makiwe Diaw nek fa te se fa bay Amadou Tidiane bitey difa jangé ci bay Makiwe Diaw ay bay Amadou Tidiane bitey mo doonon muqaddam ba mom moko tarbiya kon Serigne Omar tarbiya wut ko bay Amadou Tidiane bitey mom moko tarbiya xamal ko yalla mom nga dégg bay Nati Ndiaye di netali fofu gannaaw ga liko indi digentem jeflantem manam ñew jokk ci Serigne Omar mu doon serigneem dafa amone ay xarit yo xamne di len ci tuddu ko melni bay Ali Ndiaye bay Lamine Touré ñoy ñu nono ay xaritam lañ daf len daan seeti ji ñesen walu ñoomit ñi kay seet ci mité nab ba am ben seeti bu mu len seeti won gaay ne ko dañ bëgg nga may ñu tay daaira gudde zikkar ci gudde zikkar goowu ci le Serigne Omar ne ci neeg ba di deg xala bi di zikkar mu xemem ne ki dal bëggon na mu ñew ci sama daara ji walli yalla day def nonu mu wax ko ben mag momu mo bay Babacar ci ruxu ne ko degge na ci lamagne ku dut fen mum de wax na ne so ñewoon and ak mom li bay def ci mom dina ko def ci yow koku wax ko ko ci saasi yalla dimbalé ko mu ne ko ah duma la ci mëna tonto gum dara lu leer nak waye nak dina delouat ba ci fama ne dara jamané ci sama seul waxtan ci ak mom jeli sama bagage lool la bay Babacar Thiam def bam démé taggo ñu jox ko ci ndigal comme nim ko netélé won ci gamu ginaaray gi ne ko bay Amadou Tidiane bité wax ko ne ko koku ay mbokk lañ ndax sama doomi Nijaay la doomi Nijaay dooma bajjan lañ lénga mu netali mbokk gi nim démé nekkon démal fofa bolé na la ak mom ñaanal ko yenn da yalla dimbalé bam démé ci Serigne Omar nak ne ko kay ma walal li ma bay waxon jangu bañu ni dian ndak ci jangam bi tedd fi mujj xam xam nekul ay beutey tax nit am ko deggi la rek ak tak mo Serigne Omar su ko waxa nak di wax ne mo mujj di gaganti fodi sidd sax ku ko yak ci alquran wala maska manala yak ni motax bes netali na ne Serigne Omar ci krama baye yim don ben ay mbokki talibi ñew nañ don xol ben secret ci ben aya alquran ñi ñew xol ba sonu ci tere di kamil bi gisuñ Serigne Omar mbiri fidd ko munel forofor loxoy nama joxuma kamil bi rek ibbi ben page
rek ne ko li ngeen di wuté ngi fi mo ngi ni ay baangi ni bind leen ko lolu doyna krama bañes te koku gisul koku moy serignam nak bam ko waxé lolu mu jëfé lolu di topu deug deug ñepp xam nañ né and ak serign yombut fo nga kay khidmat ta salihine wax nañ né man sabatat wilayatu wajibat khidmatu kep ko xamné wilayam saxna da fay jaadu nga liggéel ko kon lolu ci la né ba serign Omar gërem motax lolu mo indi bes serign Omar netali ni ta bay baaw ka ca moñu ko netali né baro bi moy awu bi dafa raankon moy né amuñu won ay élément ñi aw mu wax bay baaw ka né ko tay dama lay yobu ci tante bi de nga mu né ko waaw ñess mom bu ko serign Omar o rek ñess lay wax mu dem and ak mom bobu mu né gamu gi bay moko don gamu moy bayali medina bi rek bay ne weylen hamze bi gay di jeri hamze bi bay babakar di aw ci biir baadi bay dem ba yek baat bobu moy bay baatu bay babakar cham wa serign adi ne ko gune ge di zikar kala woné ke ke talibeb serign Omar Fat Diallo lo bu serer bu ñoomin ka woné he bi ñoomin ka de dotun mbal jeen bu ko netelian daf nan dotuma mbal jeen waye dina mbal ruhu jami yalla yubulen hadratul qudsi moy pey yalla mota ñaata nit nga deg ne man bay babakar cham zikram la deglu rek wala waxtanam rek mu jesbuma bama ma xemem pour djel wirti yan tarbiya kon ñaata nit la duggal ci faydu bi denga te lolu ci formation bobu lako amé motax bay ne wax señ adi ne ko demal ngene ko mo oysino bu gamu gi tassé mu ñew ba ci bay babakar cham ay morom lañ yotal ko ne ko kay ma wax la lo xamne ba nga juddo ba legi mo so degg lu la nexé comme ni ma lay wax li bay ne mu suba nga oysiko mu ne ci la ne ko waw ñes baxna beut set mu ne demut sa kër señ Omar dafa gamu gi dafa tass rek mu dem direct kër señ Adi ndax waatal bu yott min ababia duggé len né yé ci bonté mu né bam yéggé serigne adi mu laccé ko fekk bobu baye mo ngi yoni serigne adi dakar ben émission bu mu ko don doxal mu fekk fa soxnam suñu wax alima adi ci la né ko baye dé mo yoni serigne adi way nak du fa yagg day dem rek ñëwaat bu suba nga ñëwaat suba ga mu ñëwaat bam ñëwaaté mu né serigne adi génn and ak mom fekk bobu mune ma ngi sol semisi alaaji bu marocain de nga ñu ko ñew ñew maroc yi de nga mu téema gawalat mo bouton yi ba paré ñi and dem ba ci ëtteb bay bi kër bay mune ñi dem ba ji waji jup buntu ne bi climatiseur bang fon mune bobu mo ngi téé kët so xamne moy et su ndaw kët olofa kay wax manam pour toutil ko ketso su mu ne mo ko jele won ci waxu guru si la ko serigne adi wax ne ko sanil sa yet bi man doyna na yet de nga kon ñu bari ñu naan da tarikh buñ kay netti diko netti wat amna ñi ci sos wala di ci yok naan baye ko ne sanil sa yet bi baye waxul ko ko direct way baye ko ko wax ndal wala du siru abi dom moy mboti bayam ta mala ji waxon na bu yag ne dom tudut dom du mom la du mom keñ ay kay mom la rek kon serigne adi ne ko sanil sa yeb bi don ko togn doyna le te ñom sen kaf deug la bobu mu ne ci la geje teye da fepp fu mu bëgg dem rek yalla tagatal nako ay nit ño xamne dañu nekk ci disposition diko xidmal diko teye kon ci lolu terangu gogul ci la ne de nga ñi and duggu neek bay mu ne fekk fa min ka mo ñi tedd suñu ko comme te dem bobu non ngeen min waaw tedd bobu waaw rek ñu ñew nuyu señ Adi ak bay babakar ñes nuyu ko ñom ñep suku mu ne ko adi ki moy xale bi don zikar dem mu ne ko waaw mu ne num tuddu mu ne ko babakar tiam ci le ne ko ci ko dekk fi nak mu ne ko ci señ Omar Fatou Diallo mu ne ko andal ak mom te bol
takaliko mom sa mbir ci mom lay maté man and nak man ba am lim am de nga yoy so andé ak mom li necc mom dina ko def ci yow de nga té serigne omar buul faté né bayyi ciapalon nako gram waxo né ko yaay hujjatul arifina ko sédel na xamna yalla rek xamna yalla ndax nit ki manam mëno waxtané Babacar Thiam té bolé wo ci serigne omar ak bayyi ñess nda waxon na ne sama digenté ak baye Omar rek ci jaar to lolu maqamala ne maqamala mota serigne Omar moy hujjatul arifina moy lan baye daf na ko ko sédel na xamna yalla rek xamna yalla kun nga déggé ci né té nit ki du sédel lolu lim xam kun nga déggé ci né serigne Omar baye mo né ko ku xam yalla nga to koku mo yar baye Babacar Thiam dé nga kon serigne Omar momu siñu mbokk yi ñofeni way ngi laaj nañ ko bëss ne ko yow nak Serigne Omar Fatou Diallo amul sik baye mo la formé ba nga mel ni ba nak yow am naño formé moy alhamdoulillah Babacar Thiam nga ni Ali Ndiaye nga ni ta damay wax ne suma télo no jot ci ñoom bañi am juroom ñaari at nga déggé ci ne kon baye Babacar bami demat ci Serigne Omar Fatou Diallo bobu magal na tuti de nga ku ne mo ne ku don dina len def comme ni ma mel ndax Serigne Omar ca alquran ja serigne omar denga ca xam xamu gamu ba muy sirra serigne omar ci mbolem fununi xam xami foko ci lamb rek ndax du rusi fune la ka dan lal ci digante dakar jorof ba gambi ñep xam nañ ko ta aduna may deug koku moy serigne omar fatou diallo moy serignam mune nak way nak yalla amna dabata motax xolal ku melni baye Babacar Thiam suda neteli tarikh bi daf day wax ne jamaano yeen ñi may deglu lay laaj ndax dabatal bobu amna wala amul ndax momit mujji gi suy gamu de nga dut bayyi dara ay alquran du bayyi dara ay ahadisi muy hadisi way sir ken gënul ko ko wona maîtriser ndax production serigne omar fat diallo serigne omar di production bayyi ñess motax ci neteli rek ba legi ndax tarikh la bes way jollof yi ak dakar gi sax Fédération Ansaroudine bi té émission bi émission Ansaroudine la ñoo ngi ndokélé Al Hassan suñu soffé ci lool dem nañ ci Baye Niass né ko dañ bëgg nga ñi gamul félé ci Djolof ginaaw gi waxaat nañ ko fi ci jëppal Dakar baye lélen jamu man ben rek la ci def ñaarël ba moy jamu waat coopérative wala amna ko doyna mo wutël moy représentant ah li nak magni dañ am de nga tawado rek moy soufey soufelo waye bu doon ñeneen la ñun jamaano ji wote nañ maqam te bari na legi de nga waye dañ am edeup waye dañ leen yak mota bay waxon na bu yag nda occasion la te bu occasion amé nañi ñaaxante timin ci tuti boroxol ko ci bay waxon na ne man bayyi may yar serigne ci yeen serigne ci yena yar talibé man ñima yar yewen nañ xama nak yeen ñi ngeen di yar ëlëk ni ngi mel mu jepp sa bi mu reer gatcha la ñun ñep nañ ci baye xel rawati na yara kat yi de nga kon motax baye xolé na amna ko doyna ma wutal muy serigne omar way nak mom lenn rek kay sikam fim ne nak dafa suri mo nga ñessel walu way na len bindal note bo la len ak mom moy buy gamu bul dag xalam baye ko rek xal bi mi gamu mu continue bo dagut xalam lepp lo bëgg ci gamu rek man na la ko defal kon baye sédena ne serigne omar de nga mom man nako wout de nga te serigne omar momu beus wax na ne yow baye mala dak gam lolou koko ma sa wax ci pey bi lolou pey mom te ñu bari tamine fofu ci leral dañ fakk ne serigne omar fati diallo diallo la sante dedet sante diallo yaayam mo sante diallo fati diallo lolu lañ ko doon dakantele nak motax ñi indi Omar Fati Diallo Niass mom de nga ci njabotu Malaj Abdoulaye ci la bok ta Malaj Abdoulaye moko dara alquran bay motaleen ko bay mujjii jangal ko mbolem fan xam xam de nga kun Serigne Omar momu motax bay woluko joxon ko gamu ngij mu kay gamu yeen xam ngeen ci dara rawti na seen mbokk jollofen yi ñi deglu lu tolo lu upp ñeen fi kat bam dem ci mbaxam ak matam ci la len joxagn wax baye gaj ne ko sa dom ji di serigne dam yobou ko medina ci pey ba mu jangi ndax li ñi def mag mo ngi dab ci ta war nañ ci am ku ñu ci wutu ta ci
doomi dekk bi la waro do lolu mbax la amna ñum doonon ñun jamaano ji da nga naan sama doom wala sama talibé nama fa wootu waaw waye ñoom yalla rek lañuy dund kon ci teñke lolu waralon muy gamu ngi di gamu timin jeppal ji denga te bom fi ñeké gamu bobu bay mo ngi tedd ci neegam ba ci jeppal ne ko demal ci tante ba ma ngi lay deug ñaanal ko yalla kon lolu ciosan manam ci tarikh serigne omar mo ñeké gamu fi ci dakar ci jeppal waaw kon serigne omar momu mota bay wax bay babakar cham ci nuyo bobu ci bi neej ba mom ak serigne adi ne ko andal ak mom te bul takaliko mom sa mbir ci mom lay maté denga ci lako wax ne ko and sa bay mu ne mom de daf fi daan ñew way su ñewé aw say dañuy taxaw ci bunti bi ba du mëna yexi ne ko bu ñewate waxo mu yexi bu ko netti la daf na waxu yexi manam mu ñewat ak jëmmam way moy ne fep fu pii bay bi talibé fuñ mëna ne ci aduna rek ñoo ma fay soxla ma fay dem di len begal kon yexi bo bay waxon ko ne ko bu ñewate na yexi yexi na ndax ba Angleterre mom dem na fa gamu fa waxtaan ak ta mbokki talibé ak fep waaw kon deug deug koko moy bay babakar cham mu dundu dundu go xamne daanu noppal damay wax ne soko bëggona laqatu ñewal kërëm pasi nga tok fa ndax toujours mo ngi ci gamu yi mo ngi ci daayira yi mo ngi ci de nga conférence yi ci lolu amna waxtu wo xamne dem na ba teglanté lu upp fukki fan yo xamne bës bu ne day gamu jugé ci dëkk bi rek demat ci dëkk ba la ba ben talibé bokku ci ñi ko doon aw muy Malik Sohna wana ne ko bay yow waxtu tabaski su joté ñi dañuy né Dakar di fa dan sen doole di profito ci événement tabaski pour ñew exploiter la way deglu lim ko tontu mu né bay noppalul mu né ko Maligo xandor su dammo ci waru wacc na waaw ñu bay waxon na ñu né sen jëmmi wala sen xamosi muy dictionnaire nañ ci gënné batu noflay kon man xamna ñom liñuy def way man limay def defaluma len bay lay liggéey waaw ci lool rek dem na ba febar gamu tayba jot ñun njabot ji ñi tim ko nako ba yow mëno dem gamu tayba mu ne len tuuk daf ñu saga nañu tuuk sumay dem tayba defa sax dina dem kon koku deug deug lool findel na ne talibé bay la way findel na ne dafa liggéeyal bay ba ci waxtu mi muju ta gamu gogo bo fateliko bom demé febar bi japp nako bo manout di dem zikkar ci tante ba pap job la yebal waye ba pap job yekete ñepp ma sha Allah nan babakar cham lom zikkar lam zikkar ko kit mom moko yar de nga yar na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ño xamna ma sha Allah modou camara wa sawaji ya xamna alhamdulillah de nga kon deug deug bay babakar dundam waxtane ko ci ben emission xajut fi waaw legui yalla fayé ko tagim non tagiyenanti bi di gamu de nga yalla fayé ko mu delu de nga ci pi yalla ba moy reebu ci wéru gam nga xamné moy gamu 2010 moy tolo ak le 23 mardi 23 février 2010 ci la genn aduna ci neegam ci ko lalam ba ci kërëm denga kon nga déggé ci né koko liñuy wax la rek magatam tidiane denga du yek metti yaay des manam ya gaay sukurat ak metti yaay ba lolou cheikh tidiane moko garanti won motax fofu la jenné aduna njabotam tim ko ñu yobbu ko medina baaj denga suturalé ko fa jullé ko fa joxat ñuko té lolou ben historien medina baaj netali na né tariikh netali na ne ben rek la moy bay babakar cham muqaddamu bay bo xamne bokku ci magni ñu julle la de nga defare la medina julle la fa ci jumaaja waye tegal la ci auto yobul ba sa beurep lool nak luko ko mayol moy dafa fagu won ba fexé def zawiya bo bañ kay redd sidi imam hasan cisse radiyallahu anhu mo ñewon tej xeer bu ñeek ba waye inauguration bi it mom mo ñewon inaugurer ko ci la waxone ne bës bu yalla dogalé limi dogal nañ ma denc ci kanami zawiya bi motax ba mbir mi xewé rek ñun ci lañ jokk ak pé bi papa cheikh wax ne nañ ko indi denc ko fi ci lay nako ah bay ndigal dé jëfé rek mo ci wara tok wa nak dafa am lum
denkane won né nañ ko denc ci passi gi ci kanami zawiya motax lolu mom moñu dimbalé ba passi am teranga way am tamin may gogo xamna yelenti kon way passi xam lolu nda al qurbi hijam da wal yalla su sum teud yalla de nga jombu nafa toxal may gi wa wilaya ga da fay sax de nga lepp day jolli waye barke bobu dina lafale texel mbollem ñi dekke gox bobu kon deug deug bay baba kertiam waxtane ko ci ben goudi xaju ci waye rawatina ben emission kon ñoo ngi teunk fofu di wax ne Je suis très heureux de vous parler. Damay and ak voyage domi Seyd Macky buñu wax Cheikh Hadi bu baax les ans ñu and jugé Dakar gi jëf Bambey université bi mo ne mom man Baye Babacar Thiam wax deug ñu met ni mo lool lima ko yéxe xam ndax danaka man ci cassette mi rek ci lay gëj wa do papa Macky Niass di sutu Moulana Cheikh Islam direct ni la mako waxe ma koy ni de passage diko ziar kërëm ko ci dem ci gam wat bi ñu ngi dem kërëm mu ngi dalal ma sha Allah muy seen haaji sama xarit doguma la way loolu ko deggalal la sa wax jël ak cheikh mam al haaji muntaka ibrahima niass netelin na mo loolu mo fi mais mom dafa fagone pay bi ben borom xam xam rek la muy bay babakar tia ngir bëgg gim ko bëggone ak di deglu ay cassette am lu ëfu téméri cassette la ci amon kon koko deug deug seud la momit domi fa muntaka niass la rek serigne mamoun niass te seen gam gi ñi wara waxtane ci kanam tuti inshallah mom moy def conférence bi inshallah moy li moy wax rek may baba kan jangal ko ne ku ne man je me rappelle dafa amone ben bes ma andon ak sama camarade de classe ci souke ñeu tok mu na xene duñ ay tarif bay mais ma tegal len cassette bay baba kan tan ñi deggu mais ni muy netale sire bi ak nim koy rabbe nim nexe waji jek jek ni musse waji grawne mané mo né goudi gisul dé sañu ma wax du gis ndax xol ba ngay gis mo né ngay lan mané ko ah goudi gisul dé waji ñu dem bam yag muy dégluat muy déwa mo way ki ni gis way mo né ko ki ni gis mané ko walaay ni gis ñu ñoo gisul way yalla ñiko yalla fayal yalla yalla yok ay leeram ñi ngi nuyu ñi nga xamné ñi ngi sétan ci Facebook ko ci melni maay gi sa mam ndari ma nga ci bitum rew malik ka diallo mohammed cisse ousseynou soumaré ñu tamit sama soppé la sama xarit la day baye xel émission bu baax malik cham malik la def mo tamit ma sha Allah alhaji oumar thiongan mi ngi pitch mburu aussi di baye xel émission bu baax ak bokar rasid la def mom tamit ñi ngi baye xal émission bu baax ak ñi xamne tamit ñi ngi commentaire ko di melni khadim ñi ngi nan ko ignas mom mo ngi ci italie mom tamit di baye xel ak ñi nga xamne dal wax deug mënu ma leen film ndax dañu xaw tak lool waye sidna cheikh dañuy ñëwaat ba legi ci waxtaan wi jumlu nañ programme bu am solo bo xamne ren moy 6e édition bi ni programme bo xamné suma yéwone légui programme wa Guédji Way la ndax té wa Guédji Way dañ ko bolé ci seen mbir muy ci amo carte suma yéwone tay amo carte yépp ñi ngi wacc jotaay bu mag bobu nga xamné samedi le 8 di ni la inshallah rabbi yalla ñu yalla may ñu yobbu ko ak jamm yalla defal ñu ci tawfiq ba lepp lo xamné rek mbékté la ñu am ko ci fan la programme bi tollu ak fan la tamit waccay bi tollu ndax programme bu ñu mel laaj na waccay Je suis allé à la maison. ترونا هجبة في خدمة الشيخ إبراهيم نيس رضي الله عنه متحنا نيغا فو
réparation yoy tollu waaw lepp lo xamne lu yewenal bus bi la ñong ci diko démarche diko dox waaw ci walu de nga mbar mi muy tanti yoy yeb ñong ci diko démarche ak témin parrainage yoy nga xamne tudé yek yu démé non ñong ci ak fexé dal ba képp ku ko wara yek ci biir Dakar gi ak pay bi te pay bi fa lañ jëkke muy ñi fi wara tew muy way pay bi te ci njital suñu sëriñ gennaw bañ ci amé ndigal ci khalifatulam muy papa cheikh te may Allah yagal ko fi may ko war ak représentant muy cheikh mahmoudou amin ibrahim niass fi ci Dakar muy baba enna yalla yagal ko fi may ko gam gi neexna gamat bi neex enna yalla yagal ko fi te yok ko xam xamam yok ay tebam barken jabatam kun warna tew ci jotay bobu ki kay jité moy cheikh ibrahim mamoun ibrahim niass moy bay mamoun niass xamne dafa bëgg bay ba niruko jeex tak ci bay niass kon lolu waxon nako ko ne ko serigne bi lutax ñun ñaan dak yow tan la def la wéru way def la serigne moy ne dañ la gis nga bëgg bay way raw ci ñëpp bu ñu neexé wax lool ta mënon na am ci ray ndax sutu bay la waye ta jikoor yi day walé togalé nit ki rek bu yagé ni mel nga mel dé nga kon mom mo kay jité naka nonu rakam cheikh mam alhadji muntakha ibrahima niass mom moy def conférence bi moy ñëk ñew tew ci jotaay bi def conférence bi nako nono dina tew timin kay ñëkke ibbi muy njabato cheikh mohammed nazir niass muy cheikh bay mbey mohammed nazir niass ak rakam cheikh basir mohammed nazir niass ñoomi dina tew ci jotaay bi inshallah waaw ak yeneen setti bay yo xamne invité surprise lay doon ndax pay bi dal ci gattal ñun way daayira bi ñoo ngi préparer bu baax di sakku nak mbolem auditeur yi ak mbolem ñi ñi sétane ci réseaux sociaux yi rawti na Facebook ñu and ñi ñepp wajal lolu ndax bës bi gamu gogu suñu gamu la ñin ñepp gamu julit ñi la tidian yi la way rawti na talibé bay machallah tamit nek na lu am solo cheikh bay mamoun bi nga xamne legui nga xamne kenn la ci ñun kenn la ci yow tay relation bi nek na relation bu am solo suñu serigne la suñu leg la cheikh bay mamoun ko yaakaar na ko xam xamne amu jaxal ci lenn lepp ak bay la lepp ak yalla la bay mamoun ku ko xol rek di ngay ñëk gis ci mom moy maulana cheikh islam ak tamit ni mu accueillir ni bay mamoun kenn la ci bir jabot ak maulana cheikh islam kon koku yaakaar na jotaay bu muy taxawé kon bu ko cheikh woté wul sax yaakaar na ñepp koy wëssi waye rawati na nak soppin bi di cheikh ahmed tidiane nga xamné su may woné di khadir mantou fi bulay khadir mantou fi te na la am jaadu wu kon taw mu haa dal xal bu nit ki moy dem bu ba boko xolé rek gis ko ci mom tay ku xol photo cheikh rek xol photo bay mamoun da nga nan way ñaar ñi buñ bokk ay deug deug bay lañ bokk ndax te bay lañ and ci bay lañ bokk bëgg ba ni ñu mel yépp ñu mel ko ma sha Allah kon ñi ngi ñaanal bay mamoun bu baax wir di ko ñaanal taw fiir lool nga xamné jotaay bi nga xamné tay mom mo koy taxawé ñu ñëpp ñu ci and ak mom nekk ci ginaaw te yit cheikh initiative bi nga def ci ci geejje way sax dafa am solo ndax ñun ku nekk rek warna mbibit andi doom maulana cheikh islam bo xamné di nga ne at mi moom kii maa koy kii man maa ko mën maa ko fi andi tey comme bay mamoun ni muy ñëwee ci géej waay di nga gis ñoo xam ne dinañ ne ñun ñoo fi andi diw ñii ñu ne man maa fi andi imam cheikh ñii ne man maa fi andi diw ñii ne man maa fi andi dañuy dem ba nga xam ne dañuy am planerie bu am solo te ku ci nekk rek mooy programme bu jotee xam nañ ne jotaay bi moom diw moo fi ñëw te diw namoon nañ ko kon fii lañ koy koñ loolu dafay am solo gisoo oustaz barham waa abis limam lay noonu lañ defoon ba daanaka géej waay yëpp sa param bu ci bëggee gis rek gars yi ñoo ngi koy koñu gars yi gis li maamu lay mu kon loolu dafa am solo initiative bu am solo la te ñi nga ci ndokkee di la si ñaanal bu baax a baax a baax yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm waaye sëñ naa seet ren jotaay bi dañ ko pare ne foo xam ne mu yeboo ne kilifa la ci géeja waay muy bay gaaj nga xam ne suñuy wax tey njolu fen daanaka su ma yeboo ne ñoom ñooy majorité ci biir géeja waay ñu doon xool ci wàllu mëjo waaye tamit ay taliba yu dëgg
am adeb la bay waxon ci adeb fal adebal adeb ya za salif ñu ko babu kulli salif ñom ci lo lañ nekk bu bari nak yag and ak suñu wayjul bay babu dem jam kon ñooñu suma yebone jamé ñu choix bi dumulo ci dumulo ci Cheikh Al Hassan deug lolu mom ñun dañ ci am mbekté ndax and bi dafa yagg demb la bala tay te netali nañ rek mag ñi né ñun dañ dem ba fa né ñun ak Serigne Omar mi ak ay talibeen yi ni and di ñew ngi jollof ñun ak ñom ño bok ndax bu ñewaan gam ngi fan yoy yeb da fay nek lu upp semaine di fa def ay daaira ay jangale ay waxtaan ci lolu lay ne bobu ñu ci bari di ko roy legi ay tout tank lañ ko kun lolu dem na ba mo indi ñom ñuy roy mag ñi ci zikkar nga gis ku nekk rek amna ku mi roy ki Babacar Thiam lay roy ki Ali Ndiaye ki Baba Ndiaye lay roy ki deeng nga Serigne Omar lay roy demit ba ci pa jaw ndax équipe la dan Serigne Omar di yob kon lolu deug deug and bu yag la lolu mo indi tay yalla boole ñu ñunit ñi xamne ko léré lu jara samu la ndax bay mo waxon ne innani tul hayati rabb amnin wa amani wallahi sama dundi gi yag yag borom ko léré lay doon te ko ñu wolu lay doon motam man bama joggé passi ta yalla dafa dogal ñun niñ gesto ci walu manam daara ji ak ci walu téré bayyi ak yu démé nonu non tamit lañ jàngé nasara motax bamay def bac fi la ñew nek kër papa sulé da papa sulé boko xam moy sulé koddu sulé kundul li indi won nak manam bay Babacar di dal fofu moy alaji ada kundul xaritam la momit ñong kay ñaana yalla yanna yalla yok ay leeram yalla barke njabotam ñongi nuyu de passage de nga khalifa muy cheikh mohammedou magay kundul nga xamna moy president saoudine geydji wax de nga ak rakam yep yu goor ak yu jigen ci kolere ci la waxe sulay ndax gorom la ta deug deug jege nako boba ne ko keur gi dafa xawa kat keur gu mag la te ñu bari ñong fi dal Serigne Omar ak ñim andal ñep lay ma bëggoon la jox Bakar nga kay dalal muy Babacar Thiam lolu mo indi dal ba fofu mo tax ñun suñu démé ba ci ndigalam ñi ñew jangé ci fi lolu mo indi terangé ji ñi am Geydji Waye ndax amo yi muy amo kat ba légui ci biir Geydji Waye wayé lolu yépp pour bëgg yaatal rek liggéey bay ñu sobalé lolu tax ndax comme Geydji Waye mom niñ ko waxé mom talibé yi fa né machallah défaru nañ ba paré kon tay so féké né am ngeen digël ci woté waro tok fofu da nga wara dem fu dara néwul nga fexé def fa dara lolu mo indi nit fexé taxawal programme bi ci digël ci amoka kon dëgg dëgg li nga wax la rek suñ jëlé tour bi rendre ko hommage délo ko ñukkal deug deug dañ ko wara delo ñukal ndax ponk la bo xamne ci faydu bi de nga ponk bu maga mag muy cheikh mohammed roqi gadj muy bay gadj radiyallahu anhu dana ya la yok ay leeram way ñoo ngi nuyu timin di ziyara khalifam muy cheikh ahmed dam gadj wo nañ ko telephone wax ak mom mu rafet lu ko ñaanal ni ci yalla ne yana yalla barkel ne yalla def ci natija ak taysir ak jappanda yo xane mo ngi wax akhlu njolofen yeb ne subas ba na ñepp dem goor ak jigen waye neena mu tuddu ñi sine ndax mom ñuko fi mëna wootu xawnañ bari ndax cheikh de nga señ amad mo ngi fi señ amad kundul mu xadam la de nga magé ngi fi waye tuddu na timin abdou sané gadj de nga ne su boba bes ba ñun mu ngi mbacke gaay ñoo ñep ñoo leen di ziarat di leen nuyu di faslanté at ak ñom ko léré de nga ta ko léré baay yalla ba ci doomi kon ñu wax ko ci téléphone ne ko nam nañ ci di leen ko jéglalel ay minute
yo xamne inshallah ka ngay yebal dina waxtan ci jaar jaaru bay jaar comme niñ ko defé ci bay bay wakat cham ni pour jamano yeb diko deglu xam kan moy bay gaj lolou namu nañ ko ci sourale nañ ko ci guddi gogu inshallah lolou yeb day bokal ci pour ci chronogramme inshallah detaay bi dina bokku ci ñu waxtan yaakaar na lolou comme kenn duko la def parce que xamna ni jëlo teen mom fepp def délégation ñu tok wara waxtan xamna ni buñu waxtan ñun rek dem na fa ci sa nek sen sécurité sa ñu nga xamne ay comme niñ ko tuddé sankal ñu ko roté ci mag ñooñu ñu bay baba kat ñu mag mo fa ci jallo ba ci ñu mag demba nga xamne yag nañu bëggal jami yamay ci ci kan tay légui da ngay dajé ko lenn ci pays bi ñu né la ah ñu def sécurité sa wax dëgg ñu ko déggé rek dal da naka jëlo fét ci ziaré bi dañoo dem kër Imam Cheikh ñu démé kër Imam Cheikh avant ñu axi Imam Cheikh ndek ki mu doon wax ak mo ñu ko doon mettal mo ne ki mu doon wax ak ne ko c'est quelque chose moy déggé lé wa jëlo fét na xamul lolu loolu dafa neex wa mo ne ñooñu wa jëlo fét na mo ne ko dédé ñooñu est ce que duñu wa gab bi mo ne ko ah yaaka na rek wa jëlo fét na gaay yaxi rek mo ne waxon na la wa jëlo fét na ñu seen sikkel rek la xam kon ñooñu yaakaar na bu ñu ñëwé ci jotaay ba seen lolu dina nekk lu am solo ah al bay aladji murtakha tamit amnan dina ko waxtane tem bu am solo ci fan mo ko wala wala dugg ah mo doon bi inshallah sa su ne rek actualité lay doon te al faydatu tiyaniya mom sa su ne rek mo doon li yow lay doon manam actualité lay doon motax la faydatu tiyaniya si lay waxtam machallah inshallah bay bay laj muntaha wa wa bobu tamit ñepp medina ñepp ak koy ñaanal ndari muy bay ñepp ak koy ñaanal reference la ndaw lu am yaakaar la ndaw lu am dañu am yaakaar ci mom tay li mu gëna neex moy disponibilité bu am lool daay mom fu may gis rek moy difay wëñu mom moy talib bi yaay serigne kon da ngeen ñu koy ñaanal bu baaxa baaxa baax diko wax matawa way tamit ci kasse fa la tollu ñom modou kaba ndax dina ñew sama gaay ha inshallah wati nitan cheikh mohammed waye di profito yi di wax ne cheikh papa diop nga xamne mom moy seen mag dina ñew waye mom ci biir hommage bobu dañ mebetone at mu jot dinen bolé walé ci ñi ñi rendre hommage suñu serigne suñu bay bay Babacar Thiam motax momit jaglél nañ ko ci ay minute yo xamne dina ñu waxtanal mom bay papa diop mom ci bay Babacar Thiam légui su boba zikat si nak cheikh mohammedou kamara mo kay jité ci njitam naka nono cheikh baba daga gadj momit bolé nañ ko ci zikat kat yi naka nono ali kande suñu sopela wa momit bolé nañ ko ci zikat kat yi ak zeda khadijaw momit suñu woléré la suñu xarit la suñu sopela bolé nañ ko ci momit mu ñew walé ci animé ndax mbir yi moom noonu rek la bàyyi waxoon na doomam yi jigéen yi ne yaa iwatul banaati zaimna ila naylin ola ama bi abdanin fala ñun sama doom yi jigéen ne rërëgloo ak góor ñi nekk ci rërëgloo yaram waaye fexe ci ute yi kawe yi dégg nga kon loolu dëgg-dëgg mooy faydu rek guddi googu daal yaakaar na guddi gu Cheikh Mouride Tidiane di woote di ay guddi zikkar su may woote mën naa ka sax Zakir buy woote gamu ben zakku to dogu mala tayal bunyala barko ne ak bolem zikkar kati wala ni manam invité surprise yep kep ko xamne deg nga ni ci radio bi rek da ngay tuddu kat yalla ñu ngi lay wo ci bes bi way rawatina tax lu ndjelo fen dañ ci tuddu baba daga gaj rek waw ndax suñu wolere la suñu soppe la suñu xarit la waye ñom ñep equipe ba yep soxla nañ len fofu invité nañ len ndax bës bi seen bës la machallah jërëjëf Seydina Cheikh kon nag suma yeboone li ñu dese ci ay simi ni bëriwul daanaka fukki minute matu ko dama lay bàyyi rek nga kàddu yu mujj yi waaye balaa boobu tamit xëy na dina am message boo xam ne message booy lancé jeunesse bi ndax en général jeune bu ñëwee fii ay jeune a koy déglu te dinañ namm lool léegi-léegi kàddu yu nu mel nga xam ne ñi ñu dinañ si jànge dina nekk ay leçon ndax ci école la ñi di déglu yëpp dañ ciy bàyyi xel saa su ne kon nag ñu bàyyi la rek nga lancé sa message bu ko defee so dem ci mu jëf émission message boobu dañ leen di wax waxi Cheikh Ibrahim rek nda bàyyi ci xutbaam bu mu doon def ndax ndaw yi dañ daan faral di jàng seen discours yi ci gàmm mu ne leen
denga damay tambali beti bi rek ni ko bay waxe bayna fa inna mustaqbalu kullu watanin denga manam avenir rew mu ne mo ngi dépendre ci ay ndawam mu ne nekul nak n'importe quel ndaw shabab waye ndaw yo xamne dañ expéri am expérience dañ am xam xam xakhafa wa doye dañ leen yar tamit kon lolu la baye waxon ndax rew mu amul ay ndaw yoyu nonu da fay melni de nga moti rew mom da fa jërmé ndax lolu tuba bi sa wax nañ ko développement rew mu ne moy dépendre ci jeunesse way nekul n'importe quel jeunesse kon lolu lay wax ne ñun ndaw ñi dañ gëna gor gor lu wat ci li mag ñi yéré won rawati na ku melni Cheikh Ibrahim ndax ñun mom lañ xam ci moy jang jangale ak liggey jaamu yalla bu baax waaw waye fexé timine ba di wone exemple bu baax mo ne bu fekke ne roy kay nga fexel ba ki ngay top ci lam newon nga ne ci lolu tam deg na suñu serigne Cheikh Mamadou Maye Aline Cissé porte-parole bi mu wax ne ben conférence bu mu doon def fele ci salum mu ne dafa deg way kat bi way ne Barhama Niass jarna way ba de mu ne wax na deug de waye nak lim waro na wax te muy deug moy Barhama Niass jarna roy ba de kon 620 verset Cheikh lu ram solo am ak nek nit bi di jël ko salam alaykum wa rahmatullah akhawan wa ya sayyidi ñing lay nuyu di la ziar ma sha Allah boku dama jeng ma sha Allah sama xarit sama soppe serigne bi yaak ak sa soppe ko xamne yaakar na xam nga ko bu baax muy Cheikh Ahmed Tidiane Thiam desan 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 ni ni ara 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 ni daara ja ci bay maamul fam lañ ko tek waaye mu doon ci soufel bopam da doon borom xam xam bu mat ñu kay ñaan yalla mo ngi bi seen bi yewi no ko mu ngi jël bay bi ci cambaren parcel kon ma sha Allah imam jere jef ñu ko baax la ñu sunu wolal la wax deug yalla dañu amul occasion da ndax boba deug ci ngi bëgg ci ko bëgg dara ci detail bi waaye xeyna yoon yamul ci ben insha Allah rabbi dañu ko programmer Seyd Na Cheikh ñu ci mu jël té émission bi su ma yobor né dañu dess té simili bëri wu ñent té may bayu ko té nga tagatu han tagatu jàb yalla yi woté nak ci programme bi légui ndax woté ko ko jéx ko def té ko bëgg yépp ak lay dégg ko mo sa am ci bo ban mi tagatu xamna du ñak ñoo ngi yegg hal talibé ñoo naan waaw ci do musique kat la ñoo rek di waxtaan waaw kon ñeen ci barkelu tuuti rek bu la neexé kon ka taggo ay zikkar bay ne nuruhu awalul wujudi wajuda fa wa al usul wal anjal sallallahu wa sallam lam yazal nuruhu bi aynil ilahi intiqalin fil kawni ba'd intiqal sallallahu wa sallam thumma ata الهادي وتجلى نور في العبد الإله الآله عاشق النساء يوزن أموالا له من أجل الباء والجمال صلى الله عليه وسلم قال أما الرام فالبا
يقول أهل الكمال أدب الله وسطه بنت أبيل وأني ألا بذاك الوسال صلى الله عليه وسلم كن لول لنج دون باركلو دي واخني نيغي نيوات بنين يون دي جا جيفال اوديتير ني دغلو ييب واي دي خاصل غير ماندي الحسن دوم ميغا خامني مو ني دالال واي دي نيانال راديو راي بي اف ام يال ناني ديم بوم دون تيلي بو ماغا ماك ادنا بي ييب ديكو سيتال واي دي نوي دوين ديريكتور بي ديكو نيانا يالا موميت يالا دغيرال كو يالا باركن دي نيو دال نييب دي غيرم نييب di wax ne deug deug programme bo ñu ci woti wat benen yoon di wax ne le 8 décembre la samedi bi di ñew bu delsé ñu ci xaar ñep waye ñu ngi jaajeufal référence muqaddam bu mag monsieur abdou ndaw suñu wolere la suñu soppé la buñ togué fi di ñen ko gëreem di ñen ko nuyu di ñen ko ñaana yalla yalla yagal ko fi may ko war yok ko ci zaay yok ko ci batine denga di nuyu ñep Masha Allah. Di ko ñaanal tawfiq bu baaxa baaxa baax liggey bu am solo lay def ci gëdjé way fa yar talibé waye tamit dimbalante ak jamm yalla yi ci ci walu ñaan sax ci bopom loolu tamit lu mata xam la kon tamit ñu koy ñaanal bu baaxa baaxa baax yalla yalla yagal mission bi programme bi ñu dem tamit yalla ci yalla tek loxul le 8 le insha allah rabbi yalla ñu yalla may téwé ko ak tal ko mbokk yi ñi doon déglu yépp wa France amal jëgël ma ngi gis ni réagir légui on tamit xamna sikasse ko dubbu rek ndax mom bi sikasse jolle la la soko bind ma sha Allah Fatima Rimo ma nga ci foota ma nga seeda sebe seeda sebe moy dëkk ba nga demone xam nga ko bu baax ba ñom tamit ñu ngi ni di sétan émission bi ak ñepp ñoo xamne rek ñi ngi doon réagir bu baax légui Moussa Sin dubbu na da nuyo rek gëna sama jamm bu baax bobu wa geejju way ñom ñepp ma ngi leen di bëggee bu baax baax ba ñi nga xamne ñi ngi sétan saasu nek ñu ñu ndaw ñom ñep ñu ma leen gis ni nga réagir ñu wa sédu ak ci tamit wax dëgg ñu ngi jappalante ak ñun bu baaxa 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 baax ma ngi leen di bëggé bu baaxa baax aussi di soobi suñu technicien aussi kenn la ci ñun mbokk yi dama leen di jox dig dajé benen ak xam inshallah rabbi cette émission Ansar Din fi la 101.3 kon nak yalla na yalla defal ñu tawfiq ma ngi bëggé ci nga xam ne moo fi war a ñëwaat toog léegi di suñu jëwrin Seydi Moussa Thiam di ko bëggee nag di wax nag ah na bay nos yi te ñew ci jotaay yi ndax gaay nam nañu